bismillaay maa ngi sant sun Boroom buur bi nga xam ni ëpp naa utal moroom di julli ci Limaamu soppeem Maam Limaamu Laay moom mi mu tànn def ko mi buntam ba kuy taalibeb Limaamu déglul ma wax la attali la yeela hoññi laaw Limaamu fi naan xiif ngir ay taalubeem ngir seen regaayu ëllëg yi kenn du moom moo fi naan sàkk sarax ngir teggi leen Maam Limaamu Laay tiis ak malaa saxoo ñaanal leen mooy ki nemm ku ay taalubeem saa su ne tëbëtëm bi du deñ ci ñoom moo sopp waa këram moo leen ka wax te gis nan firnde waay yi moo baax moo fal waa këram manu faw Maam Limaamu Laay ci mindeef yi moo leen may tawfiixa nogon kanam moom ani nooraani Maam Limaamu Laay nawetaani jublu fil buldaani Limaamu fi woote ñu wuyu ko Maam Limaamu Laay mu jël xeeti xeewal yi jox leen ko sant nan la Limaamu ci lii nga nu defal ci zaahir ak ci baatin yaa nu noppal ku xool lu jiitu te woote bu rëy baa ak léegi xam ni yaay yonen ba lu jiitu sa woote Ndakaaru sonnu nan ay léegi alxamdu ñépp sant nan bu jëkk lu waay soxla génn Ndakaaru léegi lu waay soxla ñëw Ndakaaru yaa jàpp suuf si faf ko seexal Maam Limaamu Laay jël say taalube def leeni noobal musal nga sa waa kër ci yalwaan sa dëgg taalube sonn bay ñaani doo ko gis mu naan sarax ngir Yàlla baa ñu naan kaan am Yàlla jox laaw teral nga say taalube dëkkal leen ñaanal leen
ñeeleen wan nga leen yoon wa jëm te Yàlla xamal nga leen anuy jaamoo Yàlla teg nga leen te siraatal mustaqiima yoonu njub bay texeel muslima woo leen di leen wan sa boppa xanaa xiirtal leen ci nu jaamu buur ba war nga leen limaamu xuppu nga leen bégal nga leen yaak ñoom wàccoo ngeen wax nga ñu dégg jëf nga it ñu gis waay waay te say jàngale ñoom ñépp ko gis la Yàlla santoon yoneen ya def nga ko yow Limaamu Laay la Yàlla santoon yoneen ya def nga ko maam Limaamu Laay wooteek jotal matal def nga ko te sax doo ci seen marom Limaamoo Baay Laay tere ka digle amoo ci moromu jërëjëf Limaamu gis na li nu waxoon te dara mankewul ci mboolem lii nga ñu digoon sonnoon nan xiifoon nan maroon nan léegi alxamdu xel yi dal nan danaan xëy ba jant so doo gis ñam koo gis muy foraatu ngir faj xiifam léegi xeewal yaa ngi nuy xeew lu bay desal noo ngi lay sant di lépp yaa nu ko ñaanal yooyoon nan ba sun fi di demoon nan xéewal yaa ngi ba léegi dal nan rafle woon nan ngir ñàkkoon lu nuy sol batna yi fees nan te doon xam bu nuy sol danga daan bëgg a dem te doo am loo sol te léegi sun bataay ay yére ko feesal néegi ñaxin yanoon ba jaas ki mattam léegi koo gis duubal lii la yor néegam dem sa allumaak dem gannaaw kër léegi yépp jeex na am na nuy kër liggéey mitti woon tooli roose yi woon weccee nga leen booleek waruwaay yi fi woon mënu fi daan jëm ci Ndakaaru danu ko daan dox te léegi tali yaa ngi ak wata yu dul jeex ñàkk gu mitti gi woon
ak bekkoor ba tey lépp jeex na nuy sant buur ba alhamdulillahi tey marwa dem na naan sa dex yaak déeg ya yépp jeex na tawat yu metti yaak ñàkkum garab ba léegi jeex na ba nuy sant buur ba dund gi metti woon na waaye léegi beew nan Limaamu kumandooy yaa nu tabal aljana aljana te deewun xewal yaa ngi saa su ne nu nuy indil muy lekk mbaa muy naan lépp lën nu indil moo xam si réew mi mbaa bitim réew fu ne xeewal yaa yi fay jugey ñëw weetoon nan ba far jaaxle woon nan nga andil nuy wéetal ba léegi xaat nan ku dëkk ci réew mi mbaa bitim réew balaa am jàmm num def dafee ñëw sa dëkkuwaay bee jaaxal ku nekka ba ñépp faax ngir bëgg si fee dëkka ñi jiital seeni njaboot ut si la ñi jiital seeni gétt jébbal la ñi taaj seeni ndab taataan la ñi ca dee sukku ngir dagaan la xam na ni yaay santaral bi yow yaay séddale mbooti borom bi koo jox mu muus te dootul sonna yow Limaamu Laay koo xañ mu ñàkku dootul jóg ci coona yaay buntu bi jëm te Yàlla buur ba Imam Bachir samaam ku jaarul fu yow du gis ëllëg borom ba ku la gëm am saadatu daaray ne Maam Libaas samaam te yëg ëllëg du tàbbi biir niraani ku la gëm ba dee tàbbi biir jinaani Maam Limaamu Laay ku la weddi buy dee tàbbi biir niraani yaa man ci fii yaa man cëfan jëm ëllëg yow rekk wax ñépp ni xiim yow la Yàllay jox sañ-sañ ba te wallaay yaa fay doon sa feex ba kuy minneef yow la fay yaakaar ku la xamul moom aljana du fa jaar ku dugg aljana yaa ko tijjil yaa yor caabi yow
la ko buur bi sàkkal limaamu ku ma nooy danga baax te wallaay noo ngi lay sant bu baax yow la nu gëm yow la nu yaakaar te ku xam ci yàlla war laa def yaakaar yaay limaamu yow la ñépp di xaar baay njiin samaam yow yaay mahdiyu yaa di muntazar wax jeefi nekk waane gaay xam nan ni zaahir amul moos ak baatin ne kon nu gis nii ñuy raame di la dagaan yaa sayyidal anaami musal nga leen ba nuy tëb di dal di xëccoo Ndakaarook ut fi moomeel wane jaaxalunu ni lépp waxoon nga ko te wallaay ñoomit dëggal nañ ko te noo xellu xippi seeni gët yaa xool Ndakaaru léegi beek bu njëkkoon ba te ba seen yóbbu daw del siwaat bi gëstu mbiri limaamook wooteem bi kon yàlla sutural leen amaana nu xam ni yow yaay muhammadul amiina taxawlu naa sama way dellu sant yàlla sant gu dul jeex du dogit fa yàlla yàlla muurloo seydina limaamu baay laay yal nan dee te dekki ci gëm ko yal na nu yàlla di xiir ci boppam fu nu fi toll ñu bañ a juyoog ndigalam bañ a juyoog ndigal limaamu te koy ñaan ci barke maam limaamu mu nuy suturaal te di nu xéewalal te nuy yokku ban di ko yëg te nuy musal te koy ñaan sax ci imaanu ak ci lislaam bañ a bàyyi lixsaan te bañ a naagu te bañ a yem jëf yàlla na limaamu laahi ni nu jërëjëf nangul nu way wi ak sunu taalibe te boole ma sa gaaya daan tagg yonen bi amiina amiin yàlla yaa xam maa ngi di sab jaam di ñaan lu maam amiina amiin ni leen amiina bi jaay maam jiin amiina bismillaay maa ngi sant sun Boroom buur bi nga xam ni ëpp naa utal moroom di julli ci limaamu soppe mbaam
maam Limaamu Laay moom mi mu tànn def ko mi buntam ba kuy taalibeb Limaamu déglul ma wax la attali la yeela hoññi laaw Limaamu fi naan xiif ngir ay taalubeem ngir seen regaayu ëllëg yi kenn du moom moo fi naan sàkk sarax ngir teggi leen maam Limaamu Laay tiis ak malaa saxoo ñaanal leen mooy ki nem ku ay taalubeem saa su ne tëbëtëm bi du denc ci ñoom moo sopp waa këram moo leen ka wax te gis nan firnde waay yi moo baax moo fal waa këram manu faw xaa maam Limaamu Laay ci mindeef yi moo leen may tawfiixa nogon kanam moom ani nooraani maam Limaamu Laay nawetaani jublu fil buldaani Limaamu fi woote ñu wuyu ko maam Limaamu Laay mu jël xeeti xeewal yi jox leen ko sant nan la Limaamu ci lii nga nu defal ci zaahir ak ci baatin yaa nu noppal ku xool lu jiitu te woote bu rëy baa ak léegi xam ni yaay yonen ba lu jiitu sa woote Ndakaaru sonnu nan ay léegi alxamdu